mbokk yi asalaamaaleykum daara jigéen ji di daarul muuminaati ci njiital soxna Soda Diop ak bureau parents d'élèves yi ndongo daara yi dëkkandoo yi ñoo leen di yëgal seen sortie bu 8e promotion ñu jagleel ko way dawde bii di Sayda Roqaya Sëy di kenn ci ndongo yi mokkaloon fa alquran te daal di dëddu wuy ji suñu boroom. bés boobu nag di yemook dimanche 31 mars 2024 bu 9h jotee foofee ca daaru cubbu dend ak unité 18 jaxaay 2 ci terminus tata bii di 84 ak bu 70 di yoonu 65 daara internat des filles di daarul muuminaati di jàngale ak yar ci alquran ak diine fukk ak ñetti xale daa dafay mokkal téere yàlla bi ci année 2023 bi ci 8e promotion bés boobu nag chronogramme bi nii lay demee 9h mooy mise en place xew-xew bi di door 9h30 ñu daal di koy ubbi ak alquran daal di fay def ay activités culturelles maanaam ay anachit ak i way jëmale ci wàllu diine wàcc yi dinañ fa jàng alquran ak 13 xaafisaat yi ku ci nekk dana jàng dinañ fa def exposition dina am waxtaan ci diine te ki koy def di Seyda Ndeye Fatou Fall animation culturelle jox kaddu parents d'élèves yi ak bureau parents d'élèves yi ak yenn ci gan yi Mourabbiya Soda Diop dina fa jël kaddu bés boobu nag di yemook dimanche 31 mars 2024 bu 9h jotee foofee ca daaru cubb en face unité 18 jaxaay 2 bu leen fàtte itam ni daara ji am na ay projet yu bëri yu rëy jëmale ko ci ndongo yi ak ëllëgu daara ji képp koo xamante nii nag bëgg nga teew ci bis boobu wala am ay leeral wooteel ci 77 785 06 84 wala 77 656 76 14 internat des filles Darul Mouminati pour la mémorisation du noble Coran et l'éducation islamique adresse Darou Thioub en face unité 18 Jaxaay 2